dal leen ak jàmm yéen ñi safoo les talibé Sonko TV ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil lépp loo xam ne moo di xibaar. Barthélémy Dias tontu na Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu moom Barthélémy di wax rek ne ki li di Ousmane Sonko dafa bëgg daal di tuur rek li nga xam ne moo di dereti Sénégal yi ba tax rek muy woote bëgg rek ñu daal di def woowule ñaawteef. moom mii di Barthélémy Dias ginnaaw rek attaque yu métti yoo xam ne ñi ngi nemmeeku ay nervis di ko def ñenn ci doomu Pastef yi loolee nag nekk lu naqari si ñenn ci Sénégal yi ba tax rek nit ki dem bu ñu demoon ca këram foofee ca Baobab fees fa dell ngir rek bëggoon a jëflante ak kile di Barthélémy Dias njiital coalition tête de la liste gëm sa sàmm sa kàddu ba tey itam di maire bu Dakar ñenn ci Sénégal yi di ko wax ne ko rek yow yaay borom Dakar tax ngay def lu la neex du nekk benn yoon. di wax ne ñoom patriote yi Ousmane Sonko rek la ñuy daal di diglu mu joxe ndigal bu joxe woon ndigal ci ne ñu daane këram dañ koy daal di def moom Barthélémy nag yëkkati kàddu ke ne ki la di Bougane Gueye Dany nekk ca wet ga di ko jàppale di wax ne rek Ousmane Sonko moom noonee la daal di mel jamono ji bëggul jàmm benn yoon te ku nekk xam na ne Ousmane Sonko moo daal di woote jàmm ñoom loolee lañ daal di xamle Sonko nag ma ngay wax ne rek moom jàmm ak salaam la daal di woote di wax ne rek jamono ji la taxoon mu wax du dara lu dul rek maanaam daal jëf yu ñaaw yi nga xam ne rek ki la di Barthélémy mi ngi koy def maanaam recruter ay nervi fay leen ñuy def ay ñaawteef ñenn ci Sénégal yi loolee nag nekk loo xam ne neexul benn yoon ba tax mu waxoon lu ne mel waaye nag la mu wax moo di nañ ko daal di jéggal ndax ki la di Barthélémy Dias buñ ko tëjee ci këram barricade ko ba maanaam amul loolu campagne bu ñàkkee élection yi day am lu mu wax waaye itam mel ni borom saak ba rek mu di Bougane ñoom ñii daal bu leen defee dara loo xam daf leen xañ élection yi rek dañuy am aw lay Ousmane Sonko di wax ne rek ki la di maanaam Bougane buñ ko yóbboo ca Sibé Xotaan moom yëgul tinul moom Ousmane Sonko di wax ne buñ ko yóbboo ca diwaanu Bakel yëgu ko Bassirou Diomaye Faye yëgu ko te ñoom saa bu nekk dañuy wax ne Ousmane Sonko moo ñu daal di tëj lu te fekk rek la ñu foog ak la am du benn yoon di wax ne rek ñoom ñi le nañ daal di gëm yàlla te xam ne ku la man boo ko songee da ngay daal di sànku kon jamono ji Ousmane Sonko ma ngay wax ne rek ki la di xaju balcon daal amul fit amul ñimewul deful dara bu amul ñu ko wër du ñimewut a wàcc di jàkkaarloog askanu Sénégal jërë ngeen jëf.